بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki delsiwaat nañ ci suñu jotay tafsir bi nga xam ne fii lañ koy amale ci Shabiba TV ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri. ñu yemoon nag ci suñu tafsir bi ñu taxawoon ci fi yàlla di waxee yaa ayyuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. gannaaw bi nga xamee ni jeexal nañu fi yàlla di waxe ci ñetti kuréel yooyu nga xam ni jullit ñi nga xam ni ñoom ñooy waa texe ñi, ak naafeq yi nga xam ni ñoom la yàlla dencal mbugal mu rëy rëy wa lahum adabun azim, ak yéeféer yi nga xam ni ñoom maanaam yéeféer yi nga xam ni ñoom la yàlla di wax ni walahum adabun azim, ak nafiq yi nga xam ni yàlla leeral na seen melokaan ci aayaat yi nga xam ni moom la ñu génn. yàlla day ñëw ak ñun ci woote boo xam ni nag da koo boole ñëpp, jullit ak nafiq ak yéeféer ak lépp. daani yaa ayyuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. yaa ayyuha nnaas, kon yàlla képp kuy nit rek, képp kuy nit yàlla mi ngi wax ak ñoom ca jamono jooja ba àddina tukki. mi ngi naan yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñi. kon aaya bi Màkka la wàcce ndax yéeféer yi bokk nañ ci. yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñi. yéeféer ak naafeq ak bu ma nee yéeféer yi juif yi ak chrétiens yi nga xam ni ñoom ñëwuñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ci dugg. naafeq yi nga xam ni boori Madina lañ ëppee, ñoom it dañuy dugg. jullit ñi yaa ayyuhan naas, jullit ñi ngir ñu gën a sax seen jaamu yàlla, yéeféer yi ngir ñu ñëw jaamu yàlla bàyyi seen kéeféer gi, bàyyi seen xërëm yi jaamu, naafeq yi ngir ñu génn seenu naafeq ñëw dëggu, ñëw ci jullit ñi jaamu yàlla gëm yàlla gu dëggu. moo tax yàlla ni yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen boroom. xam nga yàlla fii waxul ubudullaha dafa ni ubudu rabbakum. mu mel ne yàlla def naan maanaam yàlla dafa jëfandikoo baatu rububiyya foofu, maanaam jaamu leen seen boroom ki nga xam ni moo leen bind. moo tax wax na ko alladi xalaqakum, ubudu rabbakum alladi xalaqakum, jaamu leen seen boroom bi nga xam ni moo leen bind. walladina min qablikum, moo bind ña leen jiitu. laallakum tattaquun, ndax ngeen ragal. léegi ubudu rabbakum, xam nga kon ma ngay wax seen ay xel, maanaam yàlla seen xel lay wax. maanaam yàlla dafa mel dafa ni jaam ci xel rek mooy comme kii mooy seen borom, kii nga xam ne mooy seen borom moom moo leen bind, kon moom moo am droit ci yéen, droit boo xam ni moo am àq ju boy joo xam ni amul fu mu yem ci yéen ngir war ko jaamu. lu tax moo leen bind. bu fekkonte ni keneen moo leen bind, bu nee jaamu leen ma, kon yéen am ngeen droit ñu ko duñ la jaamu ndaxte bindooñu. wante mu ni ubudu rabbakum alladi xalaqakum, jaamu leen seen boroom bi nga xam ni moo leen bind. walladina min qablikum, moo bind ña leen jiitu.
laallakum tattaqun ndax ngeen ragal léegi nag laallakum foofu est-ce que laallakum dafa aju ci ubudu rabbakum wala laallakum dafa aju ci alladi xalaqakum maanaam alladi ubudu rabbakum laallakum tattaqun wala alladi xalaqakum laallakum tattaqun maanaam jaamu leen yàlla ndax ngeen ragal yàlla wala jaamu leen yàlla mi nga xam ne moo leen bind daf leen a bind ngir ngeen ragal ko am nañu ni laallakum tattaqun laallakum bi mi ngi aju ci ubudu maanaam jaamu leen yàlla ngir ngeen ragal ko mu am ñu ni waaw jaamu yàlla ngir nga ragal ko loolu kay amul sens ndaxte jaamu yàlla mu ko def rek ragal nga ko kon ñoom ñu ni laallakum tattaqun mi ngi aju ci alladi xalaqakum maanaam yàlla mi nga xam ne moo leen bind ngir lan def leen a bind ngir ngeen ragal ko ndax yàlla moo ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun binduma nit ak binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma kon xalaqakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun kon laallakum mi ngi aju ci alladi xalaqakum ñeneen ñi déedéet laallakum mi ngi aju ci ubudu maanaam ubudu rabbakum laallakum tattaqun ñu ni waaw est-ce que jaamu yàlla day tax nga ragal yàlla ñu ni waaw loolu am na tamit ci alquran yàlla nee na yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun maanaam farataal nañ ci yéen koor comme ni ñu ko farataale woon ña leen jiitu maanaam ngir ngeen ragal kon jaamu yàlla ndekete day tax nit ki ragal yàlla léegi kon laallakum day daal di aju ci ñaar yëpp laallakum maanaam ubudu rabbakum laallakum tattaqun alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun maanaam jaamu leen yàlla ngir ngeen ragal yàlla jaamu leen yàlla mi nga xam ne moo leen bind ñi leen jiitu ngir moo leen bind ngir ngeen jaamu ngir ngeen ragal ko kon nit ki yàlla da koo bind ngir mu ragal ko maanaam ngu jaamu ko wante tamit nit ki yàlla daf koo digal mu jaamu ko ngir mu ragal ko kon léegi sa jaamu yàlla lu mu gën a dëggu lu mu gën a bari loo ci gën a sax sa ragal yàlla di gën a bari alladi jaala lakum al arda firashan yàlla nee na alladi moom yàlla mi nga xam ni jaala lakum daf leen a defal lu mu leen defal al arda suuf si da koo def firashan muy ab laltaay lal la suuf si lal dañ ci nelaw di ci dox di ci tabax di ci fas suñu aajo da ci def lépp loo xam ne luy méngoo suñu dund suñu intérêt ci kaw suuf si dañ koy def di ci suul su néew kon suuf si laytaay la yàlla daf ñoo lala suuf si wasamaa binaan yàlla def asamaan si muy tabax tiim ñu kon xam nga ni wasamaa binaan maanaam yàlla yemul rek ci tàllalal ñu suuf si yëkkatil ñu asamaan tabaxal ñu ko tàll yemul foofu de lu mu ca teg wa anzala min alsamaai maan wa anzala mu wàccee min alsamaai mu jóge ca kaw mu jóge bàyyi ko ci asamaan lan la fa wàccee maa an ndox mu bare yemul foofu rek suuf si fa axraja mu génnee bihi ci ndox moomee nga xam ne daf koo wàccee ci asamaan si ci sababu ndox moomu ci sababu cause ndox mi mu wàccee mu jóge ci asamaan si mu dugg ci biir suuf si bu ko defee nag rizqan yàlla daal di wàcce daal di génnee
rizqan wërsëg lakum di leen ñeel waaw ki leen defal lii xanaa wax dëgg yàlla Serigne Abbas nee na nit kii bu jaawalee keneen ak bii boroom mooy ka yeyoo sànja ba mu yées ci morom kii la defal lii yeyowul nga jaamu ko maanaam yàlla newul nit ñi jaamu leen ma rek noppi dafa ni jaamu leen ma wax li tax ñu war koo jaamu te yàlla subhanahu wa taala bu ni woon jaamu leen ma rek yem ca dañ ko war a jaamu wante muy indi cause yi tax ñu war a jaamu mu ni alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun alladi jacala lakum al arda firashan والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم كنك واي فلا تجعلوا لله أندادا فلا تجعلوا بلين دف مك أندادا أي خرم لله نيال يالا خرم نك موي لب لو خامني جامس نكو لودول يالا ري خرم لا بودي نيت بودي غرب بودي دوج bu dee lu mënti doon bu dee safara bu dee ndox ak loo mën jaamu di xërëm la bu leen wutal yàlla moroom fala tajaalu lillahi andaadan wa antum tey fekk yéen ñi taalamuuna xam ngeen wa antum te yéen ñi taalamuuna xam ngeen ni yàlla yellul ci moom muy am moroom mënut a nekk muy am moroom ndaxte kenn mënut a bind ko dul yàlla kenn mënut a wàccee ndox ku dul yàlla kenn mënut a saxal gàncax ku dul yàlla kenn mënut a wërsëgal ku dul yàlla kenn mënul lenn ku dul yàlla subhanahu wa taala kon nag comme nag yàlla moom mooy ki mën lépp keneen ku dul moom mënul dara kon kii mën lépp mooy ki ñu war a jaamu c'est-à-dire xel ngay wax ak ki dul jullit fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamuun xam ngeen ni yàlla kese fi nekk maanaam kenn yàlla moom Firawna sax daf ko saxal na ko bi muy bëgg génn àdduna loolu la bëggoon a wax yàlla mooy ko mu wax laa ilaha illa allah kon kenn yàlla amul ku ci sik sàkk xanaa kay bañ moo fi am rëy-rëylu daan ni déedéet wante wàllu ni yàlla kenn la dañ ko war a jaamu déedéet ko kenn sàkk sik sàkkawu ci فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم بفكنت لنا نك ين يفيري في ريب كسك سك دي سك سك مما تليغا خمني مما نزلنا على عبدنا ليغا خمني واتينا نكو تي سونو جامبي مانام سبحان الله bu fekkente ni da ngeen a sikk sàkk ci li nga xam ni wàccee nañu ko ci suñu jaam bi yàlla néewul mimma nazalna ala muhammad ubudiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaan bi gën a rëy ci moom garaat bi gën a rëy ci garaatu waxuma la sa yonent bi doomu aadama garaat bi gën a rëy ci moom mooy yàlla ni la sama jaam maanaam yàlla ni la abdi wala abdana amul lu moo tax ay yonentam da ngay gis lu baree bari wadkur abdana daawud zal aydi innahu awaab wadkur abdana ayub wadkur ibadana ibrahima wa isxaqa wa yaqub ulil aydi wal absar إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار maanaam yàlla subhanahu wa taala bu la nee sama jaam maanaam loolu mooy garaat bi gën a rëy moo tax yàlla gis nga ni mu yëkkate yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko sifatul ubudiya sifat أن النبي صلى الله عليه وسلم عبده داني بفكنتني داغي سيك ساك تي ليغا خامني واتينا كو تي سونو جامبي من يالا سما جامبي بوين دي سيك ساك كون كاي
fa'tu bi suratin min mithlihi ko kay fa'tu bu fekkete na ngeen sik sak ngeen ni alquran li kii du yonent wala alquran ji yàlla wàcceewu ko di wax ni yonent moo ko fental boppam di wax sax ni am na ku koy jàngal innama yuallimuhu bashar di wax loolu ni am na koo xam ne moo ñu di ko jàngal wante liy jógewul ci yàlla naan in hada illa sixrun yu'thar kon yàlla daal ni kon kay fa'tu bi suratin min mithlihi bu fekkente ne da ngeen di sikk sàkk li nga xam ni maa ko wàccee ci sama jaam bi kon kay indi leen benn saar bu nuroog alquran maanaam indi leen benn saar bu nuroog li ma wàccee ci suñu jaam bi bu ngeen dégg yàlla naan nazzal na abdina nun naa googu naa ut taazim la yàlla subhaanahu wa taala dafay màggal boppam te moo yey moo gën a yey ci màggal boppam ndax lu tax ndax mooy allah kon bu fekkee ne ni sik saaka fa'tu indi leen bi suuratin benn saar kese min mithlihi min googu ci nekk min mithlihi minu bayaanil jins bayaan la lu nuroog moom am na ñu ne bu fekkente min gi ci yonent maanaam damir bi ci yonent bi la jóge tabid lay minu al ibtidaa yi lay doon wante li feeñ mooy bayaan lil jins maanaam lu nu benn saar bu nuroog alquran indi leen ko te bu ngeen ko indee wad'u shuhadaakum indi leen seen ay preuve seen ay témoignage seen ay témoins yi ñiy témoin mooy seen luy wane loolu luy seede loolu seen ay seede indi leen ko indi leen saar bu nuroog alquran te nga indi seen ay seede ku dul yàlla subhanahu wa taala ngeen seedaloo keneen ku dul yàlla te ngeen indi seen ay lay ay preuve yu leer ni kii maanaam moog alquran ñu nuroo te mu jóge ci yéen anam maanaam loo xam jógewul ci yàlla ci yéen la jóge dégeen ko ma sa indi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum ndegam nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg ci lii li ngeen wax ni bu dee li ngeen wax ni dëgg la kon indi leen benn saar boo xam ni dafay nuroog alquran te bu ngeen ko indee na ngeen indiwaale seen ay seede dégeen ko ma sa def fa in lam tafaalu yàlla ne bu ngeen ko deful walan tafaalu te du ngeen ko mës a def bu ngeen ko deful te du ngeen ko mës a def jumlatu walan tafaalu moom la jumla ictiraadiya maanaam yàlla da ko teg ci diggante charte ak jawaabu charte fa in lam tafaalu fattaqu naara mu dawale ci mu teg ci diggante bi walan tafaalu moo tax mu ne fa in lam tafaalu bu ngeen ko defee bu ngeen ko deful walan tafaalu te du ngeen ko def sax nag du ngeen ko mës a def fattaqu naara na ngeen ragal leen safara nan ngeen di ragal safara mooy gëm yàlla jaamu ko wéetal ko topp yàlla subhanahu wa taala te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy nit ki ragal na safara ragal ko nii rek te doo jaamu yàlla kon yow ragaloo ko kon yow moytu safara ñàkk a jaamu yàlla mooy yóbbu nit safara te yow doomu aadama sa yaram bii lu ko laal demal ci bu fekkee demal ci sa kër nga dugg sa waaj rek nga jël almet bi wala biriket bi nga taal ko jegele ko sa yaram tuuti luy tolloog benn cees est-ce que da nga ko mën déedéet doo ko mën yow kon safara si bii rek safara àddina si doo nga ñemewoo ko
te safara àddina gannaaw ba ñu maanaam safara àddina benn xaaj la ci juróom ñaar fukki xaaj ci jahannam maanaam jahannam tàngooru jahannam boo ko xaajee di ko xaaj maanaam di ko raxas di ko seral ba muy juróom-ñaar fukki yoon benn boobee mooy tàngooru moom la yàlla séddale waa àddina moo tax yàlla wax na ci tàngooru àddina safara àddina daanni afaraaytumu naara allati tuurun a antum anshatum shajarataha am naxnu lmunshi'un naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwin naxnu jacalnaaha tadkira maanaam safara àddina bi yàlla ne dama koo def mu fàttali leen safaras àllaaxira kon fattaqu naar ragal leen safara allati safara si nga xam ne waquuduha la koy taal mattu safaraan mooy annaasu nit ñi de safara nit ñi matti safara nit ñi la de yàlla nit ñi lay taale safara waquuduha annaas wal xijaara ak ay doj safara soos nag yàlla nee na uiddat dañ koo prépareel lil kaafirina di ñel yëfee safara moom benn waaye nee na jahannamun walada min baadiha xutama thumma saiiru wa kullu lhawli fi saqari yaa waylahum taksiru niiraanu acdumahum lilmawti shahwatuhum min shiddati dajari fiiha gilaadun shidaadun min malaaikati quluubuhum shiddatun aqsa min alxajari kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ragal leen safara si nga xam ni la koy taal mooy nit ña ak doj yàlla safara soosu nee na yéeféer yi lañu ko préparé yàlla nañ ci yàlla musal allahuma ajirna min annar allahuma ajirna min annar allahuma ajirna min annar yàlla di ñëw ak ñun ci jullit ñi daani wa bashir alladina amanu wa bashir bégalal yow Muhammad wala képp koo xam ne rek dees na mën da nga dégg ñuy wax ak yow wa bashir bégalal alladina ñi nga xam ne amanu dañoo gëm yemuñ ca gëm nga de wa amilu ba pare di jëf alsaalihaat di jëf alsaalihaatu ay jëf yu baax yu dëppoog jëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëf yu baax yu dëppoog sunnas yonent bi doxalinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mutaabaa foog mu am wa bashir alladina amanu wa amilu saalihaat bégalal ñooñu anna lahum ni ñeel na leen de lan moo leen ñeel jannatin tajri min taxtiha al anhaar jannatin ay tool maanaam mooy ay ajjana jannaat ci luxal arabiya mooy tool wante jannaat ay ajjana yoo xam ni tajri ma ngay daw min taxtiha ci suufam al anhaar ajjana joo xam ni dex yi dañuy daw ci suufam dex yoo xam ni ñeenti dex yàlla leeral na ko ci surat Muhammad fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yataxayyar taamuhu wa anhaaru min xamrin ladatin lishaaribin wa anhaaru min asalin musaffa allahu akbar maanaam dexu ndox gudul soppeeku maanaam dexu ndox gudul yàqu dexu soow du soppeeku dexu sàngara bokkul ak sàngara sii de jegewuñu sax ñoom ñaar jegewuñu ak dexu lem anhaaruha fi gayri uxdudin jarat subhaana mumsikiha an ilfayadaani
ay dex lañ yoo xam ni du dexi pax de déedéet dawul ci kaw yi pax déedéet du caage ni ci pax lay mballe di wàcc ay dex la ci kaw ay dex la yuy daw tajri min taxti al anhaar kullama ruziqu heure bu ñu leen joxee wërsëgu meññet min thamaratin ci ab meññet waa àjjana rizqan ak wërsëg mu nekk wërsëg ci ñoom xaalu ñu ni waaw haada lii de alladi mooy li nga xam ne ruziq naa mooy liñ ñi joxoon min qablu njëkk lii loolu nag min qablu boobu am na ñu ni mooy ca àddina lii la ñu joxoon ci àddina bi bañ nekkee àddina lii la ñu daan jox am na ñu déedéet mooy ci àjjana ji maanaam buñ la joxee raisin wala beneen meññeent boo daggee garab nga lekk ko ci saa si am na beneen bu cay fa nga ko daggee am na beneen buy sax boo xam ni mook boobu dañuy yam nii rek dañuy nuroo ci melokaan ak ci forme wante nuroo wuñu ci cafka ci melokaan ni lay nuroo wante nuroo wuñu cafka de bu ko defee boo lekkee di waa man lii lañ ma joxoon léegi déet boo mosee da nga xam ni beneen la maanaam àjjana noonu lañ fay nekkee xam nga ñi wax ni hada alladi ruziqna min qablu ci àjjana wax jooju moo gën a nekk xéewal ci àjjana parce que boo gisee am ñam nga ni bii lañ daan jox àddina déedéet ndaxte ñami àjjana bokkul ak ñami àddina bokkuñu ibnul qayim ay wax ca nuunu yam daani wallahi ma tilka almawaadu ka haadihi lakin huma fi lafdi mujtamiaani wa lahum fiha azwaajun mutaharatun yàlla nee na ñoom di am nañ ca àjjana ay soxna yu set wecc duñ am soxna yoo xam ne duñ am mbaax soxna yu dul gis mbaax xamuñu mbaax set wecc sal ak calte sax du sobe du leen jege calte du leen jege azwaaju mutaharatun wa hum fiha xaalidun ñoom day xaaliduna ñuy sax lañu fiha ca àjjana jooju yàlla boole ci waa àjjana dugal ñu àjjana ci yërmandeem ak ngërëmam te musal ñu safara yàlla nañu kon foofu la tafsir yam heure bi li ñu joxoon ci heure jeex na insha allahu rabbi jotaay bii di ñëw nag ñu continuer commencé ci beneen sujet fi yàlla di waxe inna allaha la yastaxi an yadriba mathalan ma baudatan fa ma fawqaha insha allah topp leen ñu ci jotaay bii di ñëw bu ko fee ngeen xam li yàlla wax ci aay bi ci topp wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu